إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى نيجي نيو نيو بالإسلام muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jëmee ci képp kuy ànd ak nun ci jotaayu alquran bi ci weeru màgg wi ñu tolloon ci suuratu yusufa alayhi salaam aaya fanweer ak juróom benn waaye balaa ñuy ñëw ci tafsir bi ñu fàttaliwaat dara ci attey koor muy ñaan gi nga xam ne aji woor gi war na di ko bàyyi xel rawat na soxla yu tari képp kum bëgg a ñaanal bu bëggee ñaanal boppam njariñ àddina ak àllaaxira waxtu dog koor dafa bokk ci waxtu yi nangu ñaan moo tax yell na ba dog di waaju jot fekk jullit baa ngi ci tudd yàlla boroomam mi ngi jëf ju baax jëf ju yiw ànd ak di teewlu ba muy dog mu ñaan yàlla la ko yitteel waaye ñaan yi bàyyeekoo ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak dog koor ngeen bàyyi xel waxtoom ñenn ñi dog day jot ñu tiim seen tàndarma seenum ndox seen kafe gi ñu war a dogee naan allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu wala dahaba dhamawu wabtallat al uruq wa sabata al ajru insha allah muy baat yu mag yu mata fonk ci waxtu woowu waaye di ko def gannaaw boo dogee da ngay dog ba noppi door a mën a wax ne dahaba dhama mar wi dem na wabtallatil uruq sidit yi tooy na wa sabatal ajru insha allah yoolu bi yàlla bàyyi nii sax di ñëw kon baat yooyu waxtoom kañ lañ koy jàng mooy gannaaw buñ dogee moytul te ñu bari yeew nañ ci léegi di ko def njëkk dog mel ni ku koy léemoo ñam li ngay war a doge ñu ngi taxawoon ci summa bada topp feeñ lahum ñeel azizu misra ak soxna saag waa kër ga min baadi ma raaw ginnaaw bañ gisee ñoom ñëpp mu leer naññi al ayaati mandarga yey wane yusufa ku set la ku taqul dara ca lañ ko tuumal la teewul comme ñoom ay buur lañ boroomi dooleeg sañ-sañ lañ yusufa amul kattan amul mbokk muñ koy bàyyi xel amul fi benn wéruwaay lu dul ab jaam rek la buñ jënd doonte kuñ fonk la kuñ teral la jàppee ko doom ci kër gi moo tax ñu gis ne la yasjununnahu dañ koy lan tëj xatta xin ba jamono nee nañ soxna sa moo ne borom kër gi kii gàccal na ma siiwal na ci dëkk bi ne dama ko doon sàkku nañ ko tëj kaso ba coow loolu yëpp jeex wa daqala dugg na maahu ànd ak yusufa asijna kaso ga fatayaani ñaari xale qaal wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar inni naka man araani danaa gis sama bopp ne axsiru danaa nal xamran rasin mu mujj doon sàngara wa qaala wax al aaxaru kaneen ka inni naka man araani danaa gis sama bopp axmilu may yenu fawqa rasi ci kaw bopp sama xubzan mburu taakulu dana lekk at tayru njanaaw ya minhu ci mburu mi ne yusufa nabbi naa xabaar ñu bi taawilihi ci firi gént gi inna naka nun naraaka danañ la gis minal muhsinin nga bokk ci way rafetal yi yàlla ne yusufa bi mu demee ci kaso ga bi mu duggee kaso dugaale na fa ak ñaari xale yoo xam ne it nee nañ ci kër buur bi lañ bàyyi ko waaw buur bi kenn ci ñaari xale yi mooy ka ko daan lakkal mburu kenn ki moo ko daan jox ak naanam moo yoroon loolu wax nañ nag ne ñaar ñi dañ leen a tuumaal ne dañoo jëloon tooke def ko ci ñamu buur bi ngir bëgg koo faat moo sabab ñu tëj leen kaso ak lu mën a am nag yàlla nee na wa daqala maahu sijna fatayaani wa daqala fatayaani am na ñaari booy yoo xam ne dugg nañ maahu ànd ak yusufa ak sijna kaso ga kon dugal nañ yusufa ak yeneen ñaar ñu doon liggéeyal buur bi ci kër ga dañuy nekk li sax ne yusuf ba dañ koy dugal ci kër ga fekk soxna si wax na borom kër gi ne ko jaam bi gàcceel na ma yàq na sama der ci kër gi ci dëkk bi day wax ne man maa ko doon sàkku mënumaa def nen ba set faw nga tëj ko ci kaso gi moo tax buur bi ne kon nañ ko tëj dañuy nekk li sax ci yenn tafsir yi ne dañ ko waral ci mbaam tëgg ndënd ngir woote di wër ak moom ci dëkk ba ca marché ya naan yusufa mii nga xam ne ab abrani la dafa doon sàkku sang bi moo tax fayam dañ koy yóbbu kaso tëj ko léegi nag ñaari xale yi bés ñu gént ñoom ñaar ñëpp xëy ñëw ci yusufa ne ko na leen dimbali firi leen seen gént kenn ki ne te mooy ki daan nandal buur bi di ko jox lu muy naan
ne man dama gént ne dama doon dama doon def sama liggéey di nal raisin la ñu nal mu transformé wu doon sàngara moo tax mu ne inni araani danaa gis sama bopp ci ay nelaw kon dama gént ne ahsiru maa ngi nal xamran sàngara duñ ko nal bañ ko nalee ba noppi ba jaar na foofu fa mi jaar lay mujj soppeeku sàngara lay mujj soppeeku xamru kon maa ngi nal lan inaban yaulu ila xamr loolu majaas la tuddee mbir mi la muy dooni lam war a dooni doonte doonagu ko safaan bi am na mooy tuddee mbir mi lam doonoon doonte doonatu ko léegi wa aatul yataama amwaalahum ci xeeti majaas ya kenn kaa ngi noonu kon loolu la géntu wa qaala al aaxaru keneen ka ne inni araani man danaa gis sama bopp ci nelaw axmilu fawqa rasi xubza maa ngi yenu mburu ci sama kaw bopp ay picc tiim ma di cop di lekk ci mburu mi taakulu tayru minu ñu ne yuusufa nabbi naa xabaar ñu bi ta'wiilihi ci firim gént gi inna naka nun naraaka danañ la gis yow xam nañ la minal muhsinin nga bokk ci way rafetal yi ku baax nga qaal yuusufa ne leen waaw balaa añee jot balaa ngeen di añ ma firi leen seen géntu laa ya'tiikuma du dikkal leen taamun aw ñam turzaqaanihi def na wërsëgal leen ko yéen ñaar illaa nabbatukuma lu dul xabaar naa leen yéen ñaar ñëpp bi taawilihi ci firim géntu googu balaa ñam wuñ leen di jox ngeen añee ko di ñëw rek danaa leen firil seen gént ndax yàlla baaxee na ma xam-xamu firu gént daalikuma loolu seen yéen ñaar mimma bokk na ca la nga xam ne allamani xamal na ma ko rabbi sama borom man gisaanewuma seetuma nekkuma di wax lu ma xamut xam-xamub yàlla laa leen di baaxee yàlla moo ma xamal naka la ñuy firee gént mimma allamani rabbi yàlla da koy soob jamono bu nekk muy xamal ay jaamam loo xam ne jànguñ ko làccuwuñ ko xalaatuñ ko dañoo toog rek yàlla sànni leen xam-xam bi xam-xam bay wàcce bi yonent di wax yu noonu lay wàccee ci wàllu yàlla di ilham ku dul wàllu sax dana toog xam-xam bàyyi ko ci yàlla ñëw ci moom xeetu xam-xam bu nekk nag am na ñu xëy rek xam diine xam bu rëy bu yaatu bu leer wér te jànguñ ko fenn wala lu leen lëntoon ci diine ji xëy yàlla leeralal leen lépp mu leer nañ ñi am déet ñi xëy créé yoo xam ne mosu ñoo gis ku def lu ni mel ku leen ko xamal yàlla waaw xamaluk yàlla nag léeg-léeg mu nekk bi waasita jaare ci beneen mindeef jaar ci keneen door a ñëw ci ki muy xamal wa ala kullin yàlla day xamle daa tax dal ci alquran wa allama aadama lasma moo jàngal xamal sa maam aadam wa allamaka ma lam takun taalam yow sax yàlla moo la xamal loo xamul woon ñëpp la xamal allama alquran xalaqa al insaan allamahu lbayaan soo fees dal ci alquran kon daalikuma mimma allamani rabbi yàlla sama borom moo ma ko xamal damaa xëy rek jekku xam-xam sàngam man ko lool te kenn jàngulul ma ko inni naka man taraktu bàyyi naa millata qawmin diinew nit ñoo xam ne laa yuminuuna billahi duñu gëm yàlla waxum te mbir moom ñoom kaafiruna way wedd lañ bil axirati ci àllaaxira man day gëmuma lii nit ñi gëm mooy dund ci ak kéeféer gëmuñu yàlla nekk ci gëmuñu bés penc nekk ay kaafir di wedd yàlla rek wattabaatu topp naa millata aba yi diine samay baay sama maam sama baay tax sama baay ibrahim lan la ci yusufa maamam ndax moo jur kan moo jur ishaq jur kan yaqub jur kan yusuf kon ibrahim baayam la maamam la maamaatam wa ishaq sama baay ishaq lanam la maamam ba tey ndax moo jur yaqub jur ko wa yaqub ak yaqub baayam maa ngi topp sama diine baay yu baax ya moo tax bu alxuraan di ŋàññi inna wajadna abaana ala umma mooy bàyyi nekkoon ci réer topp leen ci réer ga loolu mooy li bon waaye bàyyi nekkoon ci leer dañ leen war a topp alxuraan yi ni di tagg di kañ wattabaatu millata aba yi maa ngi topp diine samay baay ndax baay yu baax lañu woon baay yu nekkoon ca xam-xam ak leer ak njub ibrahima sama maamaat ishaq sama maam yaqub sama baay sunu diine mooy lan maa kaana lanaa de di nekk ñeel ñu an nushrika ñuy bokkaale billahi ak yàlla min shay'in dara ñun dañoo kennal wéetal yàlla duñ ko bokkaale tus te loolu lu am solo la loo xam ne yàlla moo ñu ko baaxee mayu daalika loolu min fadlillahi mi ngi bokk ci ngëneelu yàlla alayna ngëneel lu mu wàccee ci ñun te yemalewut ci ñun de waaye wa ala naas ak mbooleem nit ñi nekk ci tawxiid wéetal kennal yàlla googu ñi ci nekkul sax war cee ñëw walakinna aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi laa yashkuroon duñ sant yàlla
moo tax wuyu ci wuñ ci tawxiidam gi des rek di bokkaale ak yàlla des di ay yéeféer des ci ak réer waaw Yuusufa lan la def xam nga ñii maanaam moom demuñ ci kaso ko rek mooy leen kaay leen waar leen déedéet bu ko defoon duñ ko déglu nit koo xam ne daa ne ci xat-xat jafe-jafe yow nga ne ci ay xat-xat ñu boole leen ci kaso joteewu leen dara boo ko bëggee waar ndax dana la déglu nit bu amee lu ko yitteel lool loola la tal boo ko bëggee waar te dara lëkkaliwul leen nga bëgg koo xamal te dara boolewul leen loolu bokkul ci xikma moo tax Yuusufa dafa xaar ba ñoom soxla nañ ko mu wóor ko ne ñii jaaxle nañ soxla nañ ko bu waxee ñu déglu ko mu door a wax ak ñoom laaj nañ ko lu leen yitteel lool balaa muy tontu mu profité dugal li mu bëgg a wax yépp ci biir te mooy woo leen ci wéetal yàlla seet la nga baax de tàmbalee ko nag ci tàmbalikaay bi mooy dàq diine li ci njëkk mooy inkaar weddi laa naafiya lil jins si ngay njëkk indi ilaha illa allahu door ñëw laa ilaha inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axiratum kafirun man góobu benn buur ne mooy yàlla du ma jaamu benn buur amul nit kuy baax ku am ci rek def ay kéemtaan ba yeeyoo jaamu ndax du yàlla amul garab guñ war a wormaal di ko ziyaaree ka sànni xaalis ka raaye ka fóon loolu ak shirku la bokkaale yàlla la doomu aadama du jaamu garab yi nit ñi wër garab yi ñuy raay yi ñuy takk sagarak yi ñuy bind seen tur yi ñuy fóon aka raay toog teg ron garab yi naan nañu bàyyi seen caaxaan yi du aw xeer du aw xëkk loolu fu mu nekk dañ ko fa war a jëlee dañ ko war a gor dañ ko war a lakk jàmmal nit ñi ci di leen sànq di yàq seen diine kon dàq na lim war a dàq daal di saxal lim war a saxal mooy illallah kon suñ toll nii inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun mooy laa ilaha wattabactu millata abai ibrahima wa isaaqa wa yaqub mooy illallah ma kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadlillahi alayna wa ala annaasi walakina aksara annaasi la yashkurun yaa saaxiba yi sijin yéen sama ñaari àndandoo ci kaso gi arbaabun ma ndax ay boroom mutafarriquun yu tàqalikoo am ay yàlla bëgg a jaamu ñëpp bëgg a làq ngërëmal ñëpp jaam bi sax bu amee ñaari sang ak ñett fitna dikkal na ko la gënoon sedd kay mooy mu am benn sang rek benn kilifa am déet waaye bu dee ñaar kii ne ko lii kii ne ko lële kii ne jógal kii ne toogal mu bëgg gërëm loo ñaar ñëpp jàmmam jeex te kenn du gërëm nag arbaabun ma ndax ay borom mutafarriquuna yu tàqalikoo loolu xayrun moo gën am wala allahu yàlla alwaaxid yàlla mi kenn di ahad di fardu alqahaar di ab notaakoon lu ca gën maa taabuduuna du ngeen jaamu min duuni walis yàlla illaa asmaan lu dul ay tur rek sammaytumuhaa yoo xam ne tudd ngeen ko antum yéen wa abaawukum ak seen baay yu réer ya maa anzala mësta wàccee allahu yàlla bihaa ci tur yooyu ngeen di jaamu min sultaanin benn lay lu ngeen fi jaamu bu ngeen bàyyee yàlla loola mbindeef la moo xam ne tur ngeen ko mën a wooye yéen a ko tuddee wala seeni baay seeni maam ñoo ko tuddee woon jaamu leen fi dara illaa asmaan sammaytumuhaa antum wa abaaukum te loolu ngeen di jaamu amul kattan amul njariñ amul lor ay jamaadaat rek la maante la wàccewut allahu yàlla bi haa ci ñoom min sultaanin benn lay inil xukmu déet atte illa lillah kan la ñuy jaamoo ak naka lañ koy jaamoo loolu yàlla rek moo ko sañ a digle yàlla rek moo ko sañ a jàngale inil xukmu déet atte ci mbirum jaamu ak ci mbirum diine illa lillahi diine ji lu ci nit di jëf dafa war doon lu leer lu bàyyi koo fa yàlla te yàlla nag amara moo atte digle allah taabudu ne bu leen jaamu illa iyaahu ku dul moom yàlla atte na digle na kàddoom jib na ci bu leen jaamu kenn ku dul moom daalika loolu addiinu mooy diine alqayim bay aji jub walakin aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi laa yaalamuun duñu xam li ëpp ci nit ñi dañoo réer xamuñu ko defee ñenn ñi topp riir meeg fi mbooloo mi jëm rek te fi mbooloo mi jëm yépp alxuraan da koy ŋàññi baaxul ak réer la ak ñàkk xam la ñàkk sant la bokkaale la tooñ la yaa saaxiba yi sijni yéen sama ñaari àndandoo ci kaso gi amma ahadukuma daal kenn ci yéen ñaar te mooy ka waxoon ne inni araani asiru xamra kooku fa yasqi dana nàndal rabbahu boroomam maanaam ab sangam
xamran sàngara dana delluwaat ci liggéeyam féete woon naanu buur ba di ko jox sàngara sa muy naan waaw parce que ñoo ñaar ñoom tumaaloon dañoo tooke buur bi dañoo def tooke ci ñamu buur bi kan la ci ñoom ñaar kii moom set na moo tax bañ ko gëstoo xam ne moom doonul dara ci loolu ñu ko doon tuumaal dañ koo delluwaat ci liggéeyam wa amal aaxaru ndaal keneen ki nag mooy ka géntoon yenu mburuma picc yi di ko lekk fa yuslabu def na ko salab def na ko rey wu metti wu ñaaw wékk ko ci garab muy yore picc yi ñëw di lekk boppam fa taakulu tan yi fa taakul dana lekk atayru tan yi ak picc yu aay yooyu di lekk min ras yi ci boppam ne leen nag dogal bi wéy na xudiyal amru mbir mi jeex na sott na amul nu may def ba mucc ci léegi nu may def ba lii doo am ak déedéet xudiyal amru mbir mi sott na lii ngeen gént firi naa ko jeex na gént bu ko mën a firee nam ko waxee dara du ko dindi am na firikatu gént bu yàlla baaxee xam-xam ba benn waaye ñëw sax ne ko damaa géntu nangam ak nangam mu firi ko lam ko firee dara neexul ko waaye ko damal doon nax géntuma mu ne ko waaye firi naa ko ba noppi te li may wax day am rek te la mu waxoon noonu la amee seetlu ko de kon xudiyal amru mbir mi sott na yusufa ne leen xudiya atteef na al amru mbir allazi ma nga xam ne tastaftiyaani da ngeen sàkkoo ubbee yéen ñaar fii ci moom li ngeen doon leerlu leer na mi ngi noonu jeex na kon matal na ab dëxalam gannaaw ba mu leen waaree woo leen ci diina ju jub wa qaala mu wax lillazi ñeel ka nga xam ne danna njortu na annahu ne moom naajin aji mucc la min huma ci ñoom ñaar ne ko uzkur ni tudduma fàttali ma inda rabbika fa sa borom waaw yow comme da nga génn delluwaat sa liggéey waaye boo demee ci buur ba fàttali ma ko man dañ ma fee tëj ci ay tooñ defuma dara boo demee tudduma ca buur ba ndax ñu jublu samay mbir man maa bàyyi fii la jafe-jafe yi commencé na fa ansaahu fàtteloo ko asheytaanu dikra rabbihi tudd ko ca borom buñ ko waxee rek mooy buur ba maanaam sang ba saar wi baatu sang yu bari da ko tuddee rabbu moo tax mu ne fa ansaahu sheytaanu dikra rabbihi fa labisa yusufa sax fi signi ca kaso ga bid'a sinin limub ay at quelque ay at maanaam lu mat nee nañ juróom-ñeenti at la dañu wax ne yonent Yàlla Ayuba amoon na ci nattoom ga juróom-ñaari at Yusuf am ci kaso gi juróom-ñeenti at dañuy nettali ne Jibril bi xaal bi tollee fii rek dafa feeñu Yusufa alayhi salaam ñëw di ko yedd ne waaw Yusuf yow bala sa mbokk ya di pexeel bëgg laa rey ba sànn la ca teen ana kan moo la musal ci loolu dañ lay rey lañ di ko wax ku la musal ci rey ga Yusuf ne ko yàlla mu ne ko bañ la sànnee ci teen bu xóot bu lëndëm ba ku la génnee Yusuf ne ko yàlla mu ne ko waaw bala Zaliqa di woo ca ñaawteef wa kan moo la musal ba wuyuwoo ko Yusuf ne ko yàlla mu ne ko jigéen ña la doon fexeel ñoom ñëpp kan moo la musal ci ñoom Yusuf ne ko yàlla mu ne ko waaw lu tax nga ñëw ba fii nag nga bàyyi yàlla moom naan uzkur ni inda rabbika bëgg a jël sa mbir di ko dénk ak di ko fàttali ab jaam Yusuf daal di tuub jéggilu yàlla ndax xasanaatul abraar mooy sayyiaatul muqarrabin xasanaatul abraar mooy ñu baax ñi yi ñuy def muy rafet al muqarrabun ña jege yàlla bu ñu ko defee loolu ñaawteef lay dem ci ñoom nekk ci xat-xat buur moo la fi tëj ci njuumteeg lu jaadul nga sàkku te ka jëm ci kër buur ne ko boo demee ne ko na wax ci sama mbir ñu bàyyi ma loolu ayul waaye ku toll ni yonentu yàlla ku jege yàlla bu ko defee loolu musiba la ndax moom léppam da ko war a bàyyi lan yàlla xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin moo tax mu tuub daal di ñaan yàlla ne loolu tarxiis la njuumte la ñaan yàlla yaa ilaha ibrahim wa alihi yow yàlla yow borom ibrahima ak waa këram yow borom yaqub maa ngi la ñaan nga yërëm ma jibril ne ko sa mbugal mii de da nga yàgg ci kaso gi de da nga fi def juróom-ñeenti at de waaw ne ko nag lii rek tax na da nga def ci kaso gi juróom-ñeenti at allahu akbar léegi nag ba waaj a demee moom fàtt na yusufa waxul buur ba dara lu jëm ci yusufa fa ansaahu fàttali na ko asheytaan dikra rabbihi tudd ko fa boroomam fa sangam fa labisa yusuf sax fi sijni ci kaso ga bid'a sinin limub ay at nee nañ juróom-ñeenti at ba yàlla nammee yusuf génn kaso ga buur moo gént gu rëy gu ko jaaxal mboolem firikatu gént ya lott nañ mënuñ koo firi ci la waaj a door a fàttaliku yusufa nag
ma ko firloon géntam ba génn ci kaso gi ñëwaat ci kaw buur bi ne xam naa koo xam ne bu ma demee mu firi gént ak buur bi ki lañ ko yebal mu dem nett li Yuusufa firil ko gént gi foofu la ak génnam kaso sababoo yàlla ne waqaala wax gannaaw ab diir waqaala wax na bés almaliku buur bi ne inni naka man araadana gis sab'a baqaraatin gisug nelaw mooy gént juróom-ñaari nag simaanin yu duuf nag yu rëy yu duuf yaquluhunna di leen lekk sab'un juróom-ñaari nag ijaafun yu lot simaan mufrad ba mooy samin bi ijlin samin simaan ijaaf nag mufrad ba mooy ajaf ajfaa'u ijaaf loolu mooy gént gi benn gis naa juróom-ñaari nag yu duuf yeneen juróom-ñaari nag yu ragg di lekk yu duuf yi wa sab'a sumbulaatin ak juróom-ñaari gub yu dugub xudrin yu natax yu naat wa uqala ak yeneen juróom-ñaari yaabisaat yu wow koŋ buur ne yaa ayyuhal mala yéen mbooloo mi aftuuni ubbee leen ma fii ruyaaya ci sama géntu gi in kuntum dem nekk ngeen ta'buruna di firi li ruyaa ñeel gént bu dee xam ngeen dara ci xam-xamu gént dimbale leen ma ci gént gi firil ma ko kuñ ko laaj mu ne moom liy jaxasoo na ci moom lënt na xamu ci dara kuñ yaakaar ci firi gént rek bu ñëwee mbir yi jaxasoo mu ne xamu ci dara moo tax yàlla ne xaaloo wax nañ ñoom firikat gént yi ne nañ lii daal adgaasu axlaam way jaxasoo yi gént la ay gént yu jaxasoo yuñ mënta firi la ne wama naxnu déet nun bi aalimiina ñuy way xam bi taawili laxlaami ci firi gént yii léegi nag bañ jaaxle moom ma jóge woon ca kaso ga te yuusufa noon ko uzkurni inda rabbik mu dem fàtte ko wa qaala wax allazi kooka nga xam ne najaa moo muccoon min huma ci ñoom ñaar ka muccoon ca kaso ga mooy ka géntoon doon nal rasee ba muy doon sàngara moom mooy assaaqi ka daan nandal buur ba ci la fàttaliku la xewoon nag wa qaala wax allazi ka nga xam ne najaa muccoon na min huma ca ñaar ña waddakara mu fàttaliku ba'da ummatin gannaaw ab diir ay at la door a fàttaliku Yuusuf ne ana man unabbi'ukum danaa leen xabaar bi taawilihi ci firim gént gi fa arsiluuni yónni leen ma jox leen ma ndigal rek léegi tey ma dem ci ku leen firil gént gi xasas na ne Yuusuf ayyuha siddiq waaye jox nañu ko ndigal dem na yegg na ci Yuusufa ne ko Yuusuf yaa Yuusuf ayyuha siddiq yow ku baax ku sell kii nga xam ne ku dëggu nga yaa ngi ci siddiqiya loolu wàccuwaay la boo xam ne ak nubuwa rek moo ko tiim moo doon wàccuwaayu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq moo tax gannaaw yonentu amul ko ko gën ci xeet bi moom mooy sayyidu siddiqin mooy siddiqin radiyallahu anhu moom la yàlla melal way juru yonte Yàlla Iisaa ne siddiqatun wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam waaw yonentu yàlla Yuusuf bi muy firi gént aay ci lool boobu mi ngi toll ci tolluwaay boobu ibnu Sirin nag ñu yàlla may yu rëy ci bunt bi yëpp ay siddiq lañ uniltu biha kawni ladallahi da sidqi qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi qiraatuha maanaam jàng alquran jàng aaya yàlla yi kanzi mooy sama ndam mooy sama dencu yiw mooy sama daraja mooy sama tedd nga ci laa amee martabaam siddiqiya uniltu mayeef na ma biha kaw nii sama nekk la dalaay fa yàlla daa sidqi muy la am solo moo tax ku ne war a góorgóorlu ci ak dëgg di wax dëgg rek moytu lépp loo xam ne waxi neen la di jëf dëgg it la muy def lépp dëppoog la mu gëm di lu dëggu fi moom waaw ndax nit ki ni muy doxee ci yàlla ba nekk ab siddiq noonu lay wàccee topp seytaane ba doon ab kazaab ca seytaane moo tolloog siddiq fa yàlla muy wàccuwaay bu suufee bu jéggi dayo jullit war na koo jomm te lii yëpp yoon toog wax ci xadis ba wa maa yazaalu rajulu yakzib wa yataharra al-kadhib xatta yuktaba inda allahi kazaaba gannaaw ba mu waxee maa ngi leen di dénk dëgg wa maa yazaalu rajulu yasduq wa yataharra sidq xatta yuktaba inda allahi siddiqa ku la gën a dëggu rek ay géntam gën laa dëggu waaye ku la gën a dëggu ba àgg ci wàccuwaayu siddiq dàq laa firi gént mu ne ko yuusufu ayyuha siddiq aftinaa ubbee ñu fii sabai baqaraatin ci juróom-ñaari nag simaanin yu duuf yaakuluhunna dana lekk leen sabon juróom-ñaari fan ijaafun yu làpp
wa ubbee ñu ba tey ci sab'i sumbulaatin juróom-ñaari gub xudrin yu vert naat woo xaraa yeneen juróom-ñaari yaabisaatin yu wow lii nag du sama gént waaye géntu buur la mbooloo mi yépp la yitteel moo tax dimbali ñu ci aftinaa la'alli xëy na man arji'u ila naas danaa dellu ca nit ña bu ma leen jot leen ni nga ko firee la'allahum xëy na ñoom ya'lamun danañ xam qaal yuusufa daal di koy firi ne ko loolu mooy tazra'una da ngeen di bay sab'a sinina juróom-ñaari at daban ci lu sax juróom-ñaari at yoo xam ne yu taftaloo ngeen di sax di bay muy ñor di naat macha allah juróom-ñaari ati naataanga yu baax waaye nag fa maa xasattum lu ngeen góob fa daruhu bàyyi leen ko fii sumbulihi ci gubab bu leen ko sax bojji bàyyi leen ko ci gubba ndax dugub ja bañ ko bojjee ba mu nekk ca saako ba ci la gën a gaaw a dem gën a gaaw a sànku ba mu defee ca gub ya bojj guñ ko illa qalilan ndare tuuti mimma ci la nga xam taakulun da ngeen ko lekk waaw na ngeen bojj tuuti rek loo xam ne moom ngeen di lekk di ko dundee li ci des yëpp denc leen ko léegi na day wàcc machine bi ñëw bojj dugub bi ñu sol ci saako denc waaye ay at ca gannaaw ca bàyyee yàggul dara dugub ja daan nekk ab jaag ca gannaaw kër ya jigéen ña ñoo daan jël gën ya kuur ya di tibb di bojj nga xam ne ki war a togg day dem bojj dëbb ko bees tàqale bees ko door a dem soqi ca gënn ga wal ca gënn ga wuti matt togg dafa mel ni li soxna daan def ci bés bi xajatul sax ci ñaari fan wala ñett ku ko doon def tayit boo ko defee ñaari fan ak ñett ba watul ëpp danañ la entré ca fajukaay ya wala du baax ci yow lu tax mooy leen bu ngeen di bay lu ngeen am rek bàyyi leen ko ca gub ya lu dul tuuti li ngeen di dundee su ma yaat yi topp day dikk min ba'd zalik gannaaw loolu sab'un yeneen juróom-ñaari at shidaadun yu tar yu métti juróom-ñaari at yoo xam ne yaakul na danañ lekk maa lépp loo xam ne xaddamtum jiitu leen ngeen ko lahun na ñeel leen ñoom juróom-ñaar yooyu illa qalilan dari lu tuuti mimma ci la nga xam ne tuxsinuun da ngeen ko sangeel da ngeen ko aar denc ko denc bu sori sakkanal ko waaw xam nga bekkoor benn at ak ñaari at yomb ko rek réglé ko mën naa am du jafe lool waaye nag bekkooru ñeent juróom benn ba juróom-ñaari at moo tax faw ngeen xaral a ñor te loolu am njàngale mu rëy rëy la comme mën a doon ci àdduna rek feek sa liggéey ngay dox sa xaaju di faju la ngay am dee ci bàyyi xel sa ëllëg liggéey bi lu mu dox tey mën naa am jamono nga ñëw mu soppeeku lu mu yomb tey mën naa am mi ngi jafe lu mu neex mën naa am naqara nga ñëw waaye tañax rek dem doo programme dara mooy tax nit ki xëy tàbbi ci jafe-jafe am kuy yëngu di ci jëlee dara waaye nag bàyyiwut xel dara ëllëg bés bu ko wéri di gaaree wala fa mu doon liggéey am na fa jafe-jafe ay jafe-jafe ci saa automatique day commencé ndax noonu la nit war dundee noonu lii la yonte Yàlla Yuusuf jàngale muy bind bu rëy ci wàllu iqtisaad wàllu économie waaw nit ñi daal buy yëf yi di dox nañuy bàyyi xel ëllëg waajal ëllëg summa yaati topp dana dikk min ba'd dalik gannaaw loolu waaw loolu fukki at ak ñeent lay doon fukkil baag juróom nag mooy aamun at moo xam ne fii ci moom yuxaasu la dee fi xettali annaasu nit ñi wa fii te ci moom yaxsiruun la ñuy nal raisin yi mooy doon at moo xam ne ci la naataanga di ñëwaat kon gis nga gént ni mu amee solo bu gént gi amul woon luy xew dañuy dund ba di am muy neex ñuy yàq di sàggane la ñuy am xëy rek bekkoor ñëw at ma ca topp bekkooraat bala ñoo génn ci juróom-ñaari at yi ndax duñ dee ba jeex waaye gént gi la leen yàlla baaxee ñu xam lay ñëwi xam niñ koy waajalee ba bekkoor ba bu ñëwee du métti ndax fekk na waajal nañ ko denc nañ lu baree bari pour juróom-ñaari at wa qaala al maliku buur daal di wax ne tuuni bihi indil leen ko ki firi gént gi nañ ma ko indil waaw parce que buur day soxlawoo ci këram ku ne lu ne def fee war a am boroom xam-xam bu ne boroom man-man bu ne ñëpp fi war a nekk luñ soxla rek mu jàppandi dëkk bu ne it dañoo war a sonnee xeetu xam-xam yeeg man-man yi lu ne rek am ñu ci capable ñu ko xam lool man ko lool ñu fa nekk bu jotee ñu mën koo taxawee moo tax buur ne léegi indil leen ma ko Yuusufa yi di ko am fulla falamma jaawoo ba mu ko dikkalee ar rasulu ndawul buur ne ko buur moo la soxla nee na nga ñëw wuyu si ko xaal mu ne ko irji dellul ilaa rabbika jëm sa borom dellul ci sa buur boobu sa sang boobu man dañ ma fee tëjoon ci kaw ay tuuma te defuma dara dañ maa tooñ noggatuma tëj ma fii laaj ko dellul ci moom mu wax la ñama tuumaaloon est-ce que lañ ma tuumaal dëgg la lu tax ñu tuumaal ma dama indi fii lañ ma doon taqal ndax maa ko def nañ li jëntuwul ba noppi loolu mooy dogg na ci balaa génn kaso gi daal nañ ko setal moom comme wóor na ko ne deful dara
parce que tuumaal nit tëj ko juróom-ñeenti at xëy bàyyi ko mu dem te deful dara loolu daa métti même bu génnee kaso génnul day dund ci jafe-jafe dund ci naqar nit ñi di ko xool bëti lañ ko tuumaaloon moo ko def deram yàqu ba faw moo tax àttekat yi war a góorgóorlu ci ragal yàlla moytoo taqal ku taqul moytoo tëj nit ci kaw ay tooñ teg nit daan ci kaw ay tooñ daraay àdduna jaru ko ki taq nga di ko setal ngir jox na la xaalis wala ngir nangam la loolu musiba la yusufa ne kon irji ila rabbika fasalhu nga laaj ko ma baalu niswa ana lan mooy solo lan mooy mbirum jigéen ña soxna ya allaati ya nga xam ne xattax na ñoo doon daggatee aydiyahunna seen loxo ya inna rabbi naka sama borom alimun aji xam la bi kaydihinna seenum pexe kon li yusufa tontu dellul nga laaj ko soxna yooyu nga xam ne ca seen kanam lañ ma doon sàkkoo ñoo ma doon fexel ñoom ñëpp ñoo sabab ñu tëj ma fii maa baaluhunna ma luy seen mbir maa baalu niswati laati qatta'na aydiyahun buñ waxee dëgg buñ nëbbee dëgg gi inna rabbi naka yàlla sama borom alimul aji xam la bi kaydihinna seen pexe yëpp ndaw la dellu ci buur wax ko loolu buur bi taxaw ci li yusufa sàkk xaal buur ba woo soxna yi ñëw muy leen maa xatbukunna ma luy seen mbambu lu ngeen jotee ak yusufa lu xew seen diggante ak yusufa if ba nga xamee ne raawattunna sàkku ngeen yusufa an nafsihi ci boppam xul na ñu ne xaasha ak sell yépp lillaahi ñel yàlla maa alim naa mosu ñoo xam alayhi ci yusufa min suuyin benn ñaawteef yusufa kay aka baax aka set lañ ko waxal yépp ay tuuma la xamuñ ci moom benn ñaawteef xaalat wax imraatul aziz ma jiite woon gang ba lépp bàyyi koo ci moom muy soxna buur ba ne al aana léegi nag xas-xasa leer na nañ ñi alxaqu dëgg amatuma lu may nëbbu ana raawattu man maa doon sàkku yusufa an nafsi ci boppam waaye noonu nag moom la mina saadiqin mi ngi bokk ci way dëggu yi la mu leen waxoon mooy dëgg de tooñ yépp mën a ndax soxna sa moo continué di wax ne daalika loolu li yaalama pour mu xam moom yusuf annii ne man lam aqunhu duma ko wurujuma ko bil xaybi ci kumpa ndax fi may waxee ni nekkut fi teewul maa ngi wax dëgg gi rek kon waruma ko gannaawam wàlla laa naka yàlla laa yahdi du jubal kaydal qaa'iniin pexeem way wuruji ndax aay bii ñu mujj jàng daa bokk ci maxkiyul qawli qaalat imraatul aziz bokk ci li soxna si wax wala maxkiyul qawli ci waxi ndaw si mi ngi yem rek ci wa innahu la min as-saadiqin léegi yusufa nag moom mooy wax léegi yusufa moo ne daalika lu waral lool lu waral may wax ndaw li dellul ci buur mu laaj soxna ya lu xew sama digg ak ñoom lu tax ñu tëj ma li ya'lama pour mu xam moom azizu misra anni ne naka man yusuf lam aqunu musuma ko wor di sàkku soxnaam bil xaybi ci ak nëbbu ci loo xam ne lu fàddu la wa anna allaha laa yahdi yàlla du jubal mukk nag kaydal qaa'iniin fi am way waree waaw léegi ñaar ñooñu kan moo ci moom wax ji ndax wax yusuf la wala waxi imraatul aziz la wax yusuf mooy li gën a leer mooy li ëpp maana zaalika loolu yusufa moo ne lu waral ma def lii ngir ñu bëgg maa génnee ci kaso gi may leen déet dellu leen ngeen laaj lu ma indi fii ak ñama ko seqaloon ngir borom kër ga moom mu ma jëndoon digal soxnaam na ma teral te waxoon na innahu rabbi ahsana maswaaya nga xam ne ku baax la ci man mu xam ne man it mosuma koo war de li ya'lama anni lam aqunhu bil ghayb te budul dara sax man damaa gëm yàlla wa anna allaha la yahdi kaydal qaa'iniin waxoon nañ la pexe ñett la pexem seytaane pexem yàlla te mooy dogalam ak pexem nit yàlla ne inna kayda seytaani kaana da'ifa parce que pexem yàlla moom lépp aw yiw la pexem seytaane la jàkkaarlool moom lépp safaan la pexem nit nag mën naa baax mën naa bon kon pexem yàlla rek mooy moom la yàlla wax ne inna kaydi matin moo dëgër am kattan bu seytaane mu ne kaana da'ifan ndax bu yàlla bi lépp aw yiw la bu seytaane bi lépp safaan la lu bon la kon bu kenn waxati pexem jigéen moo raw pexem seytaane ndax lan inna kayda kunna azim te inna kayda seytaani kaana da'ifa déedéet ñaar yi dañoo dendut ànduñu léegi nag yusufa waxi kuy fàttaliku boromam sori ak rëy di toroxlu moo tax mu ne wa ma ubarri'u du ma setal nafsi sama bakkan man nit laa waxuma leen ne maa leen gën waxuma leen sama bakkan amul benn taq-taq kon du ma setal sama bakkan ndax inna nafsa naka bakkan ci boppam la ammaaratun ab digle waa kon la bisu ci lu bon bakkan tabi'a mooy ammaara bisu la
faw mu jaar ay jaaruwaay rek door a génn ci loolu. waaw nit ki yàlla da koy bind ci fitra mu doon ko set ku xam ku bëgg lu baax yiw ak mbaax yomb ko loolu mooy fitra mooy fitratullahi lati fatara naasa alayha waaye nag nu muy màggee di xam rek bakkanam di gën a taxaw di am ay bëgg-bëgg di am ay bañ-bañ di ko digal lu bon di ko xëcc yem bëgg rek yar ko mooy tax bakkan set ci loolu ba dootul nekk amaaratun bi suu nekk bakkan boo xam ne day nekk allawaama laa uqsimu bin nafsi lawaama luy allawaama mooy bakkan boo xam ne day xesal borom ci lu baax bu borom sàgg ne def lu baax mu yedd ko bu borom bëggee def lu bon mu yedd ko baraana ko fa toll am na koo xam ne bu ko kenn waxul dara it saa bu defee njuumte dana ko réccu yedd boppam saa bu ko aw yiw faatee ma ngay wéet di réccu di yedd boppam am déet waaye war a weesu foofu maanaam nit ki war a weesu foofu ba lamboo nafsu boo xam ne mutmainna la day am ak dal ci lu baax xalaatu def ab safaan sax bay yedd boppam war koo weesu ba nekk nafsu boo xam ne raadiya la làq ngërëmal boroomam muy la gën a rëy maanaam gërëm boroomam àggagul ci doon mardiya aywa loolu yëpp danga koy fekk ci alquran an nafsul ammaaratu bi suu an nafsul lawaama ak bakkan ba yàlla wax ne wa nafsin ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yàlla yenkawal ko mu ràññee baax ak bon ràññee dëgg ak neen yaa ayyatuha nafsul mutmainna an nafsul mutmainna an nafsul raadiya an nafsul mardiya an nafsul kaamila mu ne inna nafsa la ammaaratum bi suu illa ma lu dul bakkan ba nga xam ne raxima yërëm na ko rabbi sama borom kat sama borom yërëm mooy bakkan boo xam ne yar nañ ko ba génn na ci ammaaratum bi suu dem na ca doon mulhama lawaama mutmainna raadiya mardiya inna rabbi naka yàlla sama borom xafurun ab jégle waa kon la raximun te aji yërëm la wa qaala al maliku buur bi waxaat ne iituuni bihi dem leen ngeen indil ma ko loolu la waxoon moom buur yusufa ne leen irjax ne waaja irjax ila rabbik fasalhu ma baalu niswati allaati qatta'na aydiyahun buur bi def loolu ba noppi ne léegi dem leen ngeen indil ma yusuf bu ñëwee astaxlisu danaa ko sàkkoo jagoo li naf yi danaa ko téye jegeel ko sama bopp mu bokk ci samay xeej yi ñi sës ci man ndax ku baax la ñam ko seqaloon ñëpp nangu nañ ak setam wax nañ dëgg jëne moom ku baax ku kenn gënul la ba noppi am xam-xam bu am njariñ bu mënta ñàkk boo xam ne xeetil na réew mi yépp ci bekkooru juróom-ñaari at bu leen naroon a faagaagal muy xam-xamu lan firi gént falamma kallamahu léegi yusufa jëli nañ ko ñëw na falamma kallamahu bi buur waxee ak moom xaal wax na ne ko innaka naka yow al yawma tey yow daal tàmbali bés ni ki tey xamal ne la day naa fi nun makiin ku yëkkati ko dara jaangaay aminun ku wóor ku ñu wóolu nga bés ni ki tey jàppal ne nguur gi kenn ëppatul la fi cër kenn sañatut fi loo sañut makiin nga fi ku ñu wóolu nga fi xaal yusufu ne buur ijaal nii def ma ala qazaa'il ardi ci magasin suuf yilif loo ma mboolem dund bu aju ci réew mi nguur gi loolu mooy ijaal nii ala qazaa'il ard ñu def ko ministre bu yor wàllu finance wala wàllu économie lu jëm ci alal koom-koomi réew mi rek moo ko yilif lu tax yusuf sàkku ci buur bi lii inni naka man xafidun aji wattu laa alimun aji xabla am naa ñaar yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci ku ñuy dénk lu ni mel benn bi mooy xeftu am naa capacité mën koo sàmm wattu ko ba dara du ko yàq waaye ilmu ku xam laa it nuñ koy saytoo moo tax kuy sàkku dénk leen ma jox leen ma rek na fekk mu doon xafiis doon lan alim yàlla ne wa kadalik ni ki noonu makkan naa lañ dara jaalee dëgëral li yusufa fil ardi ca suuf sa mu yilif xazainul ard yatabawwa'u ma ngay wàcc min ha ca suuf sa haysu yasha fu ko neex dem fu ko neex dikk loolu yërmande ak ndimbal yàlla ci koo xam ne xale bu ndaw ñu sànni ko ca teen bu xóot bu lëndëm ba ca àll ba xoolal fi ko yàlla mujjale mu dee nusibu danañ jot bi rahmat naa sunu yërmande man nashaw ku ñu neex man yàlla ku ma soob ma sottil ko sama yërmande ba mu doy yàlla nañu yàlla sottil yërmande wala nu deexu duñ sànk ajral muhsinin fayuk way rafetal yi te sax nag fayuk àdduna gi du dara ku def lu rafet lu ko yàlla mosal fii ci àdduna loolu lu tuuti la wala ajrul axira fayuk bés bu mujj ba xayrun mooy la gën lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu rek gëm nañ wa kaanu te nekkoon nañ yattaquuna di ragal yàlla dëgg fay mooy la ajrul axira
moom la wax ne xayrun mooy la gën lilladina amanu ñel ñi gëm wa kaanu tañ nekk yattaquun di ragal yàlla. kon nii la yuusufa dundee ca kaso ga nii la fa génnee dugg na ci kaso ga woote na fa jëmee ci kennal wéetal yàlla sibloo fa weddu yàlla ak jaamulu xërëm kon taxawal na fa diine yàlla may ko xam-xam mu jariñ waa kaso ga ca xam-xam ba firi gént ya ba buur gént gu naroon a xalak réew mi yépp ngir bekkooru juróom-ñaari at lu jéggi dayo la waaye ci xam-xamu yuusufa bi ci la waa réew mi yépp muccee ci jafe-jafey bekkoor boobu waajal ko bala muy ñëw ci denc dund bu doy ba lu métti métti ñu mën cee génnee di dund léegi nag yuusufa génn na fal nañ ko léegi ci buur yi gën a mag ñi ëpp cër ci nguur gi la bokk yilif dund yi juróom-ñaari ati xéewal ya jeex na juróom-ñaari ati bekkoor ñëw na bekkoor yaatu na tasaaroo na ci misra yëpp léegi waa kër Yaxuub mbokkam ya ko sànni woon ca teen ba bekkoor ba laal na leen amatuñ luñ dundee bekkoor baa ngi leen di bëgg a faagaagal yàlla ne wa jaa dikk ixwatu yuusufa mbokki yuusufa bekkoor moo leen sonal amatuñ luñ dundee ñu ñëw misra di sàkku luñ lekk ba ñëwee ñu indi leen ci ko wer xazaayinul ard fa daqaloo ñu dugg alayhi ci yuusufa bañ yegsee rek fa arafoo mu xam leen xam ne magam yaa ngi nii doomi Yaxuub yaa ngi nii ñii ñoo ko sànni woon ca teen ba waxum ñoom nag munkiruuna way fakk lañ loo ñeel yuusufa fakk baatu wolof la mooy lan waxum ñoom munkiruuna way ñàkk xàmmee lañ loo ñeel yuusufa fakk mbir mooy bañ koo xàmmee léegi yuusufa dalal na leen toppatoo leen berndel leen ba seen waxtu jot dellu mu sëfal leen seeni gëlëm jox leen dund bu doy xaalis bi ñu indi woon sax ngir jënd ab dund mu dellowaat ko ci biir dund bi te waxut leen ko bañ demee ba ca kër bay sotti bagage lañ door gis nañ njëg yi sax dañ leen koo delloowaale jox nañ leen lu mat ba noppi jëluñ ci ñoom benn dërëm jëluñ ci ñoom dara moom la borom bi ne wala ma jahazahum bi mu leen waajalee bi jahazihim seen waajtaay wa waaw ñoom nag dañoo waxtaan yuusufa comme teel na leen a xàmmee xam ne magam ya ko sànni woon ñi ngi nii moom nag soppeeku na ndax booba xale la ay at yu yàgg nee na 2 fukki at ak 2 la keroog bañ ko sànnee ca teen ba ak tey jii ñëwaat fekk mu yilif lii mu yilif ci ngóor gi mat na 2 fukki at ak 2 kon yuusufa soppeeku na xàmmeetuñ ko yuusufa nag xàmmee na leen waaye feeñu wut leen dafa leen laaj yéen lu ngeen di wut ci suñu dëkk bi ñu nga nun de dañoo ñëw ngir sàkku luñ dundee ab dunda jeex suñu réew ñu ñëw fii pour jënd luñ dundee ñu ne mbaa doon leen ay agent secret yu fi ñëw war a dem ca suñuy noon di wax suñuy xabaar ñu ne ko maadallah yàlla nañu yàlla musal ci loolu Yuusuf ne leen waaw kon fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko ñun ñi bàyyi ko Kanaan suñu bàyyi Yaquba yonentu bi yàlla la Yuusuf ne leen waaw ndax seen bàyyi am na yeneen doom yu bokkul ak yéen ñii wala yéen rek yéen ay doomam ñu ne ko waaw nun fukk lañ ak 2 ñun fukk lañ ñii waaye suñ bàyyi am na fukki doom ak 2 kenn ka doon ko ndaw ka gën a ndaw ci ñun dafa demoon daal di sànku ca àll ba réer suñ bàyyi da koo bëggoon lool nag am na ku mu bokkal ndey ak bàyyi ku fa des moom suñ bàyyi dafa taxaw moom téye ko di ko fàttalikoo mbokkam moom a sànku woon moo tax nun fukk ñu ñëw waaye am na ñeneen 2 mbokk nii la demee teral leen Yuusufa dalal teral leen ba seen waxtu ñibbi jot wala ma jahazahum bi mu leen waajalee jox leen jumtukaay maanaam bagage yu doy la leen taxu na jóg bi jahazihim ba ñuy ñibbi nag Yuusuf ne leen beneen yoon bu ngeen di ñëwaat fii nag seen bokk moom ak ngeen ne da ngeen koo faa bàyyi ci seen bàyyi na ngeen ko indiwaale bu ngeen ko indiwaale bu ngeen ñëwee du ngeen fi jëlee dara qaal nee leen itu ni dikkal leen ma bi aqin ànd ak am mbokk lakum ñe leen min abikum seen bàyyi seen mbokk moo ma def fa ak seen bàyyi bu ngeen di ñëwaat indiwaale leen ko alaa taraw na xanaa gisu leen ne an nii naka man fii damay matal alkayla natt xanaa gisu leen ni ma jëflante ak yéen ni mu baaxee li ma leen di nattal tey mat lool wa ana te man xayrul munzilin maay gën ji way wàcce yi ni ma leen ganalee mënu leen am kenn ku leen ganalee ngan guni mel beneen yoon bu ngeen ñëwee te indiwu leen seen mbokk mooma mooy fa in lam taatuuni bu ngeen ma dikkeewut bii ci moom falaa kayla deen natt lakum ñeen leen indi fi man du ngeen fi jëlee dara wala taqrabuni bu leen ma sax jege nag bu ngeen ñëwaatee te indiwu leen seen mbokk moom ngeen bàyyi du ngeen yegg si du ngeen ma jege xaaloo ñu ne ko loolu day am na solo xanaa buñ demee dañ waxtaan suñu bàyyi sàkku bu ñuy ñëwaat mu bàyyee ñu suñu rakk jooju ñu indiwaale ko sanuraawidu danañu sàkku anhu
walis ko abaahu baayam dañu ko sàkku ci baayam wa innaa naka nun la faa'iluun way def lañ lii nga bëgg daal ni nga ko bëggee ñu lañ koy defee Yuusuf da leen waaw baax na fekk waaj nañ seen bagage ba noppi Yuusufa wax ay ndawam ña koy liggéeyal ne leen ñii mboolem lu ñu indi woon delloowaat leen seen bagage yépp ñu yóbbaale ko xaalis ak lépp daal bu ñu fi bàyyi dara ak li ñu leen joxe yépp sëfal leen seeni waruwaay ba mu fees moo tax borom bi ne waqaala mu wax li fityaanihi ñel ay xaleem ya koy liggéeyal i jaaloo def leen bidaatum seen marchandise yi ñu doon bëgg a jëndee yëpp fii rixaalihim ci seen biir raxla ci seen biiri bagage laallum xëy na ñoom buñ demee ba yegg yaarifuuna danañ ko xam ne bagage yi ñu indi woon pour jënd dañ leen koo delloo idan xalaboo bu ñu wëlbatikoo ila ahlihim ba yegg ca seeni ñooñ lu tax mu def lii lu mu ci jublu laallum xëy na ñoom yarjoxoon danañ dellu dafa bëgg ñu mën a ñëwaat beneen yoon yàlla ne falamma rajaxoo bañ delloo ila abihim ca seen baay xaaloo wax nañ ko ne ko yaa abana yow sunu baay ca saasa bañ yeggee rek lañ njëkk wax seen baay mooy beneen yoon bu ñuy dem suñu rakk ci Benyamin day ànd ak ñun ndax buur ba loolu la bëgg te buur ba ku baax la buur ba nii buur ba naa ndeysaan xamuñ ne buur ba mooy kañ sànni woon ca teen ba moo tax falamma rajaxoo bañ delloo ila abihim xaaloo ñu ne yaa abana yow sunu baay mu ne tereef na min naa ci ñun alkaylu natt ga maanaam tere nañ ñu ne buñ demaatee duñ ñu nattal dara kon fa arsil na nga yebal maana ànd ak ñun aqaana suñ mbokk mi xanaa nga yebal suñ mbokk mi boo ko defee naktal danañ natt naktal jawaab la ci amari arsil maana aqaana naktal xalaa wasni naftailu naktailu moo fi nekkoon min iktaala yaktaalu kon naftailu du turu nit lu xoromu aw léeb la benn jàngkat bu ndaw moo am doom ngénte la nit ñu ñëw mu ne tuddee naa ko naktal ñu ne ko kuy kooku mu ne mbokkum yuusufa la alquran wax na ko tudd na ko nee na fa arsil maana aqaana sun mbokk ma naktal aqaana sun mbokk ma naktal kooku laa ko tuddee subhanallah naktal du aw tur waaye jawaabu lamar la ci fa arsil yabalal maana ànd ak ñun aqaana sun mbokk mi naktal danañu natt fi'lun mudaari' la majzum yannu jawaabu amr ndeysaan ña ngay fàttaliku la xewoon moo tax ñu ne seen bàyyi wa innaa naka nun la xaafiduuna way wattu lañ lahoo ñeel Benyamin mi seen bàyyi it fàttaliku la xewoon ne kii ndax ñeme naa leen koo joxaat ndax danaa leen ci wóoluwaat ndax du ngeen ko def na ngeen defoon mbokkam ma Yuusuf qaal Yaqub ne leen hal amanukum ma ndax danaa wóolu leen alayhi ci mbokkam mi hal amanukum ma ndax danaa wóolu leen alayhi ci seen mbokk mi illa kama amintukum lu dul rek kem na ma wóolu woon xalaa axi ca mbokkam ma lu dul kem na ma leen wóolu woon xalaa axi ca mbokkam ma Yuusufa min qablu ca bu yàgg bu leen fàtte doonte mat na ñaar fukki at ak ñaar fàtteeguma bu leen fàtte ndax ñeme naa leen wóolu ci Benyamin mii lu dul rek kem na ma leen wóolu woon ca magam Yuusuf nee na waaye nag yàlla baax na fallaahu yàlla xayrun moo gën xifdan ci wattu wala xaafidan ci aji wattu wootu moom yàlla arhamur rahimin moo gën a yërëm mooy yërëm yi moo ëpp yërmande ci mboole mooy yërëm yi kay yàlla dàq wattu de mi ngi wattu Yuusuf ba léegi yëkkat na Yuusufa buur la yilif na mbokk mi xàmmeetuñ ko te moom xam na leen yàlla ëpp yërmande ndax bàyyi gi muy bàyyi Benyamin mooy delloo si Yuusufa mooy doon xéewalug mottali géntu ga mu njëlbéen woon ca fukki biddiw ak benn yaag jant baag weer wa kon yàlla wa huwa arhamur rahimin ñu taxaw foofu beneen yoon insha allah la ca topp mooy bañ ubbee bagage yi nag gis ne ndeke sax ñoom wax ba la liñ leen nattal ni mu baaxee sëfal leen seen i gëlëm ba mu fees waaye ndeke marchandise ñu waroon a joxe delloowaat nañ lépp ci biir bagage ñu indiwale ko bàyyiwuñ fa dara sadaqallahu al-azim